ci communication nit ki lu ci mel ni ñu nuyoo ok hello hi yooyu yëpp gisoon nañ ko waaye dañ ci ñëwaat rek tënkaat ko hello mooy bu nekkee kenn rek ngay waxal ok boobu bu nekkee ñu bari lan mën nga wax ne hello everybody ok na ngeen def good morning mooy jàmm nga fanaane good afternoon mooy bu nekkee bëccëg gi good evening ok mooy naka ngoon gi good night moom booy tàggatoo guddi gi la doon mooy nga bëggoon ni ko bonn wi fanaan ak jàmm wala guddi jàmm goodbye mooy booy tàggatoo ok ba beneen yoon moom ak see you later ñoo yem rek please mooy baal ma ok wala su la neexee ça dépend ci contexte bi nga koy jëfandikoo mën nga wax ni please can you help me please s'il vous plaît est-ce que vous pouvez m'aider thank you mooy jërëjëf ki la wax thank you yaa ngi koy tontu you are welcome bu nekkee kenn la bu nekkee ñu bari mën nga ko wax ni ko you are all welcome waaye tamit welcome day firi leneen you are welcome day firi egsi leen ak jàmm maanaam bu nekkoon nit ki dafa la dafa nekk di fëgg nga ne ko welcome ok mooy ñëwal wala ñëw leen agsi leen sorry wala pardon ok pardon dañ koy wax sorry mooy baal ma yes waaw no déedéet how are you ok how are you ba am nga jàmm ok loolu tamit dañ koy faral di wax alright how are you ba am nga jàmm ba jàmm nga am nakam etc I am fine alright jàmm rek and you mooy saa yoo xam ni dafa laaj dara nga bëgg koo tontuwaat nga bëgg koo delluwaat laaj bi and you ok mooy et toi what's your first name mooy noo tudd my first name is nga wax sa tudd my first name is Fallou what's your last name mooy noo sant my last name is Guèye alright where are you from mooy foo dëkk where are you from I am from Sénégal laa dëkk kon where are you from mooy foo dëkk ci nationalité bokk rek may laaj kër gi nga dëkk actuellement boobaa kon def naan la where do you live foo dëkk nga ne I live in Dakar laa dëkk do you speak English ok do you speak French do you speak moom mooy ndax dangay làkk rek I speak only English ok I speak a little French I don't speak Wolof I don't speak French I don't understand yooyu yëpp moom mooy dégg naa tuuti français ok wala français rek anglais rek lay làkk I speak only English mooy anglais rek lay làkk I speak a little French mooy tuuti français dégg naa tuuti français ok I don't speak Wolof mooy dégguma Wolof I don't speak French mooy dégguma français I don't understand mooy nanduma maanaam comprendre ma yii tamit yenn la ci expression yi ñu faral di jëfandikoo lu ci mel ne I'd like to mooy bëgg naa rek je voudrais dama bëggoon ok dama bëggoon daal di àggale I'd like to go dama bëggoon dem I'd like to drink I'd like to see extra yëpp mën nga ko wax jëfandikoo where is mooy booy demandé fan la féete ok where is moom mënees na ko wax saa yu bëggee demandé am mbir fu mu féete c'est très important alright is it far ndax sori na is it far ndax sori na mooy ndax sori na is it far ndax sori na nga ne ko straight ahead mooy tout droit straight ahead mooy ca kanam tout droit rek left mooy càmmoñ right mooy ndeyjoor get in mooy duggal ok duggal waaye get in mooy duggal wala ñëwal how much is this mooy ñaata lay jar it's too much mooy dafa cher na trop leave me alone mooy bàyyi ma leave me alone mooy bàyyi ma seer na trop mooy seer na lool rek ngir mu gën a wolofee donc foofu loolu moo nekkoon yenn ci expression yi nga xam ne dañ leen koy faral di indil
mu jëm ci seen bind anglais yi di sàkku ci yéen ngeen abonné ci seen chaîne YouTube bi di jàng anglais ci wolof ni ko doon tamit di leen jox dig daje ba beneen yoon te di leen wax ni ñi ngi ci jeexantalu programme maanaam première partie programme bi muy niveau bu njëkk bi kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox dig daje ba beneen yoon bye